xam ne mooy li ñu fi andi tey jii di ci route bi nga xam moo di route Mekhe Pekes Thilmakha ñu gis ni nag ay at yu bëree ngi ni yoo xam ni travaux boo xam ne ko tàmbaleen ba noppi ñu gis ni daal travaux boobu demul dikkul fenn xool daal fi nga xam moo di Thiel ak Mbaylar mën nañ ko lu bëree bëri ci yenn rajo yi ñu di ko faral di wax mu ngi nag diggante bi li nga xam moo di tali bi li ndax tali bi ñu ko tàmbali ci nguuru Macky Sall ba léegi loolu la askan wi di jooy ñu teewlu ci kenn ci naataango yi wala di Cheikh Dramé bismillah kàddu gaa ngi noonu nga wax ni li nga xam moo di sa njàmbat ak sa jafe-jafe yi ngeen dund fii nga xam moo di ci Bodian Guissara. waaw asalaamaaleykum monsieur Dramé ñoo ngi lay nuyu di nuyu ñi nga xam ne ñooy suñu ay naataango di leen jaajëfal bu baax comme ni nga ko waxee sànq rek tali bi yaakaar naa bu ñu ko tàmbalee yàgg na ça fait presque trois années mën nañ ko wax ñetti at. ak li nga xam ne mooy suñu wér gi yaram tamit da koy impacté parce que gis ngeen ko nii oto yi traversé ci kaw tali ñoom bokk na ko ñoom seen wér gi yaram métti na trop ndax ñëpp a ngi sonn. tali bii nga xam dafa déparé Ngaye ba Thilmakha képp ku fi dëkk yaa ngi jànkoonteeg coono yu tara yu metti lool yoo xam si yënga ko man mii wax ak yow nii ab chauffeur la mais sama oto ba mu gëjee ñëw Ngesare gii ma dëkk kenn xamul ban at la ndax yoon wi baaxul ba man sama oto du ma ko fi jaarale boo taxawee ci gaarasu Ngaye daan fay 300 wala ngay fay 400 tey yaa ngi fay 1000 francs ba 1500. suñu daal boo déggee dëgg mooy affaire bi métti na te yàgg na te ñun si réew mi lañ bokk dëkk yi jaar si réew mi lañ bokk état bu bees bi nga xam ne moo fi nekk mu bokk bi ñu boole ko ñëpp far ko tali bi ndax tali bi yàgg na lool sànce bi yàgg na lool ay sànce bi presque ko nekk te diggante bi bëriwul diggante fii Ngaye ba Thilmakha la métti na loolu nan ñu ko defaral loolu daal la amul lu si wax lu mu gën a gaaw rek suñu dugg si dëkk bi duñ daw vitesse bu wàcc dañ fi jaaree ak vitesse bu ko defee poussière bi day dégagé wu jëm ci biir dëkk bi gis na ko tool yi nga xam ne moo jigee tali bi yooyu yëpp dafa xonk te loolu dafa am benn impact boo xam ne ñun ñi nga xam ne dañuy dégg tali bi moom foo mën accident la dafa bëri trop boo yéegee ci ba di ngay yegg seen da ngay tiit ba di ngay takkale loolu mën na seetoon sax loo ci xalaat rek am na si ci askan woo xam si nag ay néew ji doole ñoo ëpp ci gox bi koo fi tudd otaam pour andi ko fii du fi nangoo ñëw gan guy ñëw fii bu ñëwee yow mi fi dëkk da ngay rus da nga koy yërëm oto yi fi baaxoon yëpp yàqu nan am na ci chauffeur yu dëkk ci gox bii ñu dëkk ñu xam leen seeni borom oto nangu na seeni oto ndax yoon wi bañ ñu jaar fi kon dèjà waxuma la naqari yoon wi mais mi ngi indi ay souffrir ci biir famille yi kon ñun soxla nañ yoon wi kuñ ko defaral ngir coono yi soxla nañ ngir ko defar ngir développement soxla nañ kuñ ko defaral ngir ñu am beneen giseen boo ñuy dund ci yoon wi te vraiment fii ba Thilmakha daal jaarale fi oto metti na jaar fi di def xam na ni lii mën naa jur lu ne te loolu am na ci firnde ci lii Amar wax bi sànq lii ay accident yoo xamante ni bii ay xel dong nga ko waral loolu teg nañ ci ñu bët ah léegi nag ñun ba pare encore école baa ngi nii ci biir dëkk bi la ne xale yi traversé di jàngi oto yi jëkkante xale yi daw ku ci xeer fël oto assisé kaw mën naa indi leneen ndax am na fii ci dëkk bi am na fii xale boo xam ne bii fii la daw jéggi oto bi jël ko ah loolu nag wax dëgg yàlla ay jafe-jafe ñii fi nekk nag yéen ñii di xale yi ginnaaw yàlla gouvernement bi fi nekk tey waaw njàmbat li donc comme ni ngeen ko jàmbate bon ñun ñëpp noonu lañ koy jàmbate mbaa nu ko raw parce que tali bi ñun ñëpp ñun ñoo gisandoo buñ ko commencé ak léegi depuis boobaa ak léegi defe naa yàgg na yàq yi moo ëpp boo xoolee wax dëgg yàlla ak loraange yi moo ëpp li nga xam ne moom la fi def fi mu nii ci diggante fii nga xam ne mooy fi ñuy wax Ngaye Mekhe ak Thilmakha donc ñu ngi yëgal ñi nga xam ne ñooy suñuy njiit di gouvernement bu Sénégal vraiment lépp lu ñu man pour lii nga xam ne mooy tali bii jógee Ngaye Diagne jëm ba Thilmakha ah lu mu gën a gaaw rek ñu jàppale ñu ci loolu soxla nañ ko lool ndax wax dëgg yàlla ñun ñii am na ci ñoo xam ne sax daanaka bu ñuy ñëw fii nii nga xam ne mooy seen cosaan ñu dëkk fii bëgg fee ñëw daanaka day xaw a nekk jafe-jafe yu baree bëri ndax auto transport yi ñu ci bëri na nguutu ñoo jaar
yoon bi nga xam ne moo jëm Daaru Musti yoonu Daaru Musti dañuy préféré jaari ko faneen te donc looloot wax dëgg yàlla jafe-jafe bu metti la